man samay jogal ana panda mbenga jego yen bi ndax ndoyi sali wara mbenga forgi ci of président Emat ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay sant yaay jiin ma sama nara daw de no boko jom yaay jiin ma ayana yaay jiin sama yaay jiin ma woy sama yaay jiin ma sama nara daw de no boko jom way day ali samba day jolina ayana yajin ma sama yajin ma e mane le bugi jin len ma so manara daw de no boko jom mane dayoy away day ali samba day jolina ene day mar xamne dayoy day ali samba day jolina awana yajin sama yajin ma suma na daw de no boko jom. Soutenu par le Fonds des ambassadeurs américains pour la préservation de la culture, l'US Ambassador Fund for Cultural Preservation est mise en œuvre par l'entente des mouvements et associations de développement EMAD, en partenariat avec le ministère de la Culture du Sénégal, la mairie de Dakar et la communauté Lébou. Le présent projet vise la collecte, l'authentification et la sauvegarde des genres musicaux traditionnels Lébou en perdition. C'est dans le cadre de la préservation, bien sûr, de la culture lébou, mais un secteur assez précis, bien sûr, la musique. Mais nous allons, comme nous travaillons ensemble, Nyofa, nous sommes ensemble, nous allons continuer à suivre le projet. Et comme vous le savez, le Sénégal et les États-Unis ont des valeurs communes que nous partageons. Quand nous parlons de vos valeurs de la Teranga, de vos valeurs de Kersa, vos valeurs de Coléré, tout ça, ce sont des valeurs que nous partageons ensemble. Au niveau de la culture, comme quelqu'un l'a souligné dans la salle, les États-Unis est un des pays les plus diversifiés du monde. Donc nous préservons les cultures du monde et nous essayons de travailler avec tout le monde pour voir dans quel sens nous pouvons les aider à préserver leur propre culture. Comme on l'a dit aussi, la préservation de la culture aide le peuple à savoir d'où il vient, mais aussi à savoir où ils peuvent aller. C'est une coopération, c'est un partenariat. Il faut qu'il y ait quelque chose pour nous, quelque chose pour vous. C'est ça le partenariat. Ça doit être gagnant-gagnant, content-content, où les deux peuples partagent quelque chose en commun et décident de le faire ensemble. Cette initiative résulte d'une préoccupation exprimée par la communauté Lébou au cours des différentes éditions du FESPENC, Festival Mémoire des Penc et Village de Dakar, Dakar Oudem. EMAD, Entente des mouvements et associations de développement. Ñu ngi ko sos en 1993 biñ koy sos ci benn gëm-gëm lañ ko tegoon mooy ne réew mi pour mu suqaliku jëm ci kanam foog askan bi ku ci nekk jàpp ne yaa ko war a jëmale kanam. ñu ne il faut que population yi nga xamante ne ñoo nekk ci quartier yi nekk ci village yi dugal seen loxo ci liy jëmale réew mi kanam. ci gëm-gëm boobu la ñu sosee EMAD kon su ñu nee EMAD cin la bu am ñetti tànk gëm-gëm boobu mooy tànk bu njëkk bi. dem ba ci biir bateau le Joola suuf ñu gis ne askan bi dugal seen loxo ci mbir mi rek taxul mbir mi sotti ndax jikko yi dafa yàqu. jikko yi yàqu yi moo suuxal Joola moo waral accident yu bëri yi moo waral lu bëri ci réew mi tàggatémbe mënul jëm kanam mënul jëm gannaaw ñu ne kon fokk ñu dox ci liy soppi jikko yi moo ñaareelu tànki cin bi. mais bi ñu demee ba ci biir gis li Cheikh Anta liggéey ak déclaration yi mu wax ñu gis ne am na lu des. mooy lan mooy ñu gëm suñu bopp xam suñu aada xam suñu cosaan ndax garab day sampareenam ci suufam laata muy fitti jëm asamaan. nit ku nekk faw nga xam yaay kan laata ngay mën a waxanteex àddina bi
ci jamonoy mondialisation bi ñu nekk loolu moo waral FESPEJ. Initié par l'EMAD, le FESPEJ a pour objectif la renaissance de la culture lébou pour l'enrichissement du patrimoine culturel national et le développement économique du Sénégal. bañ ko tàmbalee en 2010 ci la ñu def benn tournée au niveau de la presqu'île du Cap-Vert bi ñu wëree fukki penc yeex ñaar dem nañu Ngor Wakaam Yoof génn Caaroy dem Mbaaw dem Tëngéej dem Tubaab Jalaaw dem Jandeer jaar nañu Mbijëm jaar ci village bi ñu dem ñu teeruñu ñu gis ne les peuples d'Afrique en général seen gëm-gëm seen aada ak seen cosaan dañ koy dëxëñ ci ay woy dañ koy tënk les peuples à tradition orale dañu am ay devinettes am nañu ay contes am nañu ay légendes wante li ci ëpp ci seen gëm-gëm dañ koy tënk ci ay woy ñu ne jot na ñu gëstu ci woyu cosaan lébu yooyu. maam booy seta koy jël jàngar jaañ mi des ci ndaaya li si maam booy seta koy jël maam olooy jaañ a nga néegi ndaaya li si maam booy seta koy jël yaa doon na maam kas jaay yow ma mi moo doon na maamam yebay jaañ moo doon na maamam kas jaañ moo doon na maamam naaru jaañ ñooñu ñooy fukki doom yi njéeme géy di njéeme ndey ndigiñ géy njéeme ndey maam baas jaañ mi gor wakaam yow ma sama ma gor raxaay moo gor runku moo gor waa ma ndeer borom hectare yi titre foncier yi sama ma gor jaxaay moo gor runku moo gor waa ma ndeer li si maam booy seta koy jël jëkk jaañ sama. Les chants panégyriques ou tagat, déclinés à toutes les occasions, lui apprendront la généalogie de sa famille ainsi que les liens de parenté entre les familles lébou. dañ koy fàttali maamam ak mamaatam naka la ñu meloon à travers les phrases qui vont se répéter et qui vont demeurer ancrées en bourdonnement dans ses oreilles de chaque fois dina ne bon man kat waxoon nañ ma sama maam nangam sama maam nangam bon amul droit pour def li ndax fi ma juddoo fii la. Xadijatu Jaañ yaa doon na xëñ yaay maam Naaru Jóob Xadijatu yaa doon na xëñ yaay maam Naaru Jóob Xadijatu yaa doon na xëñ géey yaay maam Naaru Jóob sa maam Naaru Jóob moomu moo waree fii ci mbul wàcce fee ca mboot am fa maam Ngoone Pay Ngoone moomu la ñu dénk may sa waali jon may sa waali mooy buurub siin bi may sa waali mooy barom jon waar may sa waali mooy barom taar tàggaate bi madame Ndiaye ndey démb jéeni waa beñ kumpañ ci beñ am nag ci beñ ku am nag ci beñ mu am nag ci beñ ku amul nag ci beñ mu am nag ci beñ ñu ngi régler contentieux diggante Alimat Fall ak kumpañ Fall. Maram Ndiaye ndey démb jéeni beñ kumpañ ci beñ ami naga ngi ci beñ ñàkku naga ngi ci beñ ku jaay nag ñu jënd ñang maa faan ak diiri maa faan nu goroon teeni beeñ. yow Abdou Khadre yow ku ñu ne Youssou Bamar Gueye sa maam Ablaye Gueye Youssou Bamar Gueye ngay doonay maam góor naaru Gueye ndax sa maam góor naaru Gueye cathédrale ba la tontoo tubaab yi labbe yi mer naaru ndiiri góor naaru bàyyi ndumbe ñu ne bàyyi ndumbe ak bàyyi ndeene Gueye borom xob ñu ne la doonay ndëpp ndey siin ak di bëggee wari mool maa nga ne gi ndey siin maa ligi gàmmu jaay si de bi siin da ngaañ maa birami joome Gueye mi bañ ci xare bi ci ñarat ñu ne ay tamaaru boneer soo se maaru boneer ane Gueye gella war ane maram Gueye ngay maam li maamu laay kumba ndooy ma caawi wala sand ak ma caawi ko dundooy ak maam ma caawi wiira jaañ maam Cheikh Ibrahima Binta Gueye Mbengue nag di sa maam ngay wàcc démb. Manifestation commémorative de l'héritage culturel lébou, le FESPEJ, organisé par l'EMAD depuis 2010, a favorisé l'expression d'inestimables ressources traditionnelles, dont une diversité de musique, chants et danses rituelles. Peuple Afrique de l'Ouest peuple africain yëpp en général ku leen bëgg a xam da ngay déglu seen woy woy bi mooy accompagner nit ki ba mu juddoo ba muy faatu si nit ku juddoo dañ koy woyal fii ci Ndakaaru ci bëkkata lañ koy woyalee si nit ki màggee bu war a jugee ci enfance dem ci âge adulte suñ ko dugalee ci lël ba li ci ëpp ay woy la woy yi ay jàng la su dee jigéen la ñu war ko jam bi ay woy moo koy accompagner góor bi su xarafee ba pare si lay jël soxna su jëlee soxna cérémonie bi yëpp ay woy la woy yi ay jàngale la dafa mel ni woy yi ay leçons lu ñuy jox nit ki muy ay clés yu koy permettre mu ubbi les portes de la vie adulte.
La vie du Lébou, de la naissance à la mort, est accompagnée par le chant et le rythme du tam-tam. ñu ñëw yeewu nopp bi raamloo ko ci suuf jël liir bi teg ko ci layu di wër ak moom loolu am na lu muy def ci moom nu naan bëkkata bëkkata baara mbay bëkkata bëkkata ñi foog na ne bëkkata bëkkata baara mbay tëggu sabar la déedéet bàkk la bàkku lébu la. À la naissance, l'enfant est dorloté par les berceuses de sa maman. La cérémonie du bëkkata, rythmée par des chants dits de bëkkata, le protégera contre le mauvais sort. ndaxte xale bi bu juddoo am na ay way am na ay rite ay cérémonie bëkkate bi du famille li bu yëpp koy def bi am na famille yu koy def ngir aar xale bi ci yu bari dañ ko naan yàlla na la oto fiir yàlla na la saxaar rey yàlla na la balu fatal liñ koy wax ne que yàlla na la dal loolu dañ ko ci aar ça veut dire que loolu du ko rek. dafa dugg juróom-ñaari kër gu nekk mu sàcc fa bu sàccee juróom-ñaari càcc moom la ñuy def ba moom moo ko rumbux ñu ruy ko yaay ji naan ci ñu diwal si liir bi ñoom dañuy bëkkataa juróom-ñaari sëriñ njaago la ñuy jël ràbba ko ni def fii ñett takk fii ñett teeñ benn bi ba tey def ñetti sëriñ njaago ci kilaayu olof bi tëral fa liir bi jël beneen sëriñ njaago lemal liir bi mu juróom-ñaari sëriñ njaago ñaar jël ku sant Mbeng jël ku sant Ndooy tekk ci biir gën gi ñoom ñaar ñooy soxo bi ci sant Mbeng ak sant Ndooy ñoom ñaar ku ne dafa yor kuur ñuy bëkkata ñi naan Baye Mbay ñi naan bëkkata Baara Mbay xel mu aay Baara Mbay bët bu aay Baara Mbay dëmm bu aay Baara Mbay mañu bu aay Baara Mbay teggeey doom Baara Mbay loolu ñaan yàlla na la tegge doom looloo waral yow il faut doo waaw loolu sama gañ ak baay La sortie de l'adolescence est différemment célébrée selon que l'on soit un garçon ou une fille. suñu demee bay duggalal sëddéem gi day womu xam nga dafa wàccoon ba ci suuf day womu su mbëtt yu ndaw yi génn njagamaaru mbëtt yi ñu ne njagamaaru mbëtt boo gis mbëtt mu mag la njagamaaru mbëtt yi génn mag ñi wàññi ñaata mbëtt la ñu ne nangami mbëtt ñu ne bon nangami xale yi dem lan toog ko dem na lan toog na ca gën a gaay ñu takka tengre ya gën a cëp paaka ba doomu ñu ko mën Le jeune garçon subit la circoncision ou kharfal et entre dans la caste de l'homme ou mbar. Salaamaale jam ñaale salaamaale ñu ne jam ñaale salaamaale jam ñaale salaamaale salaam ñaale ñu ne salaamaale baayu mbar salaamaale yaayu mbar salaama képp koo xam ne kii sa loxo ngi ci lël bi dees na la nuyu bu ñu leen nuyoo ba pare nag daal di sëpp say loxo te jële koo lengee yi yow da ngaa nuyoo rek
nga sëpp say loxo laaj lenge yi am na ñu naan ñaraam ñaraam ñar bantawaay tooko mbisi noor maay lenge ñaraam ñaraam ñor bantawaay tooko mbisi noor maay lenge su ko defee tokko bi jóg yor lenge yi nu mu la ko joxe nga ni ko bëgguma nii ñoom tokko ne mbar jaay bëgguma nii ni soppi feccal wër ma defal nangam muy def loola di def loola ba nga soxlaa jël sa kii nag nga daal di koy soogu jël soo ko jëlee nga daal di nag yëglu gan day yëglu nga ni mbaaroo gan wàlli na walwaan téeri gan wàlli na mbaaroo gan wàlli na walwaan téeri gan wàlli na képp ku fa nekk tey kilifa nga wane ni man yegg si naa su ko defee nag boo sëppee ci ngay tàgg mbaar tàgguna maarooy tàggatuma mbaar njaay kay naa ni mbaar sa nga jëli ma fal jigéen ci ngaraloog kay naa ni mbaar for nay lenge fratuma lenge kama xama yónni woon maa daan jolli njaay tàggatuma jolli njaay ma gam jolli lu ma daan di laay si paay li baxati koli atumaan njaay kay naa ni mbaar loolu googu nag ñetti fan la ñuy am wér waaye nañ fa toog ñetti weer wala ñaari weer yoo xam ne dañuy defar nit ki du gis ndey du gis baay ay moromam la nekkal ca àll ba defaru moo fay am su boobaa nag kasak bi ca lël ba ay waxu cax la njulli bi di tontu dañuy cax njulli bi tontu ñu fas mu fecc kay naa ni mbaar ni maam sama sët bi kay naa ni mbaar maa jaay candu bi kay naa ni mbaar ey say far ñëw na kay naa ni mbaar kasak bi nag en tant que festivité chant et danse yu bari daf ci am maa fi amoon sama mbaam jëndaale fa borom mbaam ma dem ba ci xurum géej mbaam ma ne fa këndëng de mbaar mi sëngam di ma jooyle mi mbaar sëngam di ma re yooyu yëpp ay prose la yoo xam ne dafay am ci kasa gars yi di ko joxalante ba mu neex après kiy jeexal nag doon naa wàlle far seen njanaaw dootuma wàlle maa ngay ñibbi lépp ay cax la yëpp ay jàngale la ci biir néegu góor ci la xale di jàng olof ci la xale di jàng ay cax ci la xale di jàng de langage codé le langage du lébu est un olof codé déformé à notre style à nous. Le Wayunjam est le chant qui accompagne la jeune fille qui subit l'épreuve du tatouage, des gencives et des lèvres. Cette chanson permet de doper le courage et l'appel à l'endurance. Elle prépare ainsi la jeune fille à la vie adulte. bu demee ba nekk jànq dañu bëgg mu rafet pour mu rafet dafa war a jamu ndaxte ree dafa am importance ci jigéen day njamu tiiñ booba njamu tuñ sax xew na mais njamu tiiñ moom léegi xew yi ne ma yaakaar naa ne lu jar a xewil ndaxte taar la ci jigéen day am woy tamit dañuy fëgg dënn bi di ko tagg di ko woy pour mu bañ a daw loolu tam day tax mu am fit ndax bu ëllëgee dafa war a am doom dafa war a matu dafa war a wasin warul daw warul yuuxu donc loolu yëpp njàng la. jigéeni jàmbaar noon naa la tey nga yend mbaaroo jàmbaar du daw aram ngeen ñi ci kaw ak ñi ci suuf ñépp yow la ñuy xool soo bëggee lu la noppal melal ni kuy ñibbi àllaaxira yaay bàjjen booy booye boo na sam xel dal jomba na ma jooy su ma naree daw njam yal na gaalu géeri giri jaale ma yaay bàjjen booy soo yeboo sam xel dal jomb na ma jooy su ma naree daw njam yal na gaalu géeri giri jaale ma yaay ku ragal du ci dem ku ñemeñ di nga nëbb sa ay dem ci te daal yokkataar dañuy jamu tuñ muy décoru xar kanam ñu jamu ciiñ mu yokkataari bëñ boo déggee maam góor gi naan sama jéeg bi rafet kaar sama ndaw si ciiñ mi daf ko raax fukki bëñ ak ñaar rax ci bëñub urus dawloo yaay
yaa ngi toogo dawloo wàcce naa la si mbandone njogu joobe. Par ailleurs, le Waju Tiet est le chant qui accompagne par des conseils appropriés la jeune épouse qui rejoint le domicile conjugal. man sama doom laaw la cat laaw la bat laaw la ma laa mañ sama doom waral may ma jaam wàcc may ma jàkkeer sa yaay moom ma doo ngi ci beexan bi ci sancub géej waaye soxna yaay njaame njaay ngi ci rob ci beexan bi ci sancub géej ay waay danay maam isa joob laaw la cat laaw la bat laaw la ma laa mañ laaw la ma xel mu ñaaw. laabaan ci bu sëy amee lañ koy defee ñu way ko tàgga ndaw si wayal ko laabaan won ko ne ko bi nga nekkee xaleel sàggan loo ba ndog daf la ci diggante bi da nga ci dal toog ba war a am jëkkër nga am jëkkër nga sëy. yaay mbaa sa xaari ngoor doom yaay dañuy sey mane ota ma fi jale xaara xaar ngoor doom yaay dañuy sey mane rapid ba deexina rongoñ ya tuuru na doom yaay dañuy sey Il y a aussi les chants et rythmes qui guérissent et protègent, tels que le ndeup et le tourou. maam ko moom lambaay rabu tanga géej ñare nga say pancure maam njare lay gërëm moom lay sant maam njare borom bu fiitoo ba faatoo ba ca tatee ba ca lug-lug tukku seen tukku waali seen baat yëpp gaynde xonqum nopp dim nduluñ tukku seenum jatay may jekk Yoff war a xeex ak jàmbur Saliou Bigué ci attaque bu ñu attaqué mag ñi waxante ak maam Njare am ñu mu waxal ca bés ba lu bari génn ci Yoff kër gi ñi génn ay yemb yemba yi fii alsamba ak bàcco yi génn ñu dugg ci paxi nag ya asamaan si lëndëm yàlla ji taw boor bële poutre ya tooy ñu soxi bali fii ci lañu dàqee jàmbur Saliou Bigué ba ca xonqam ndox fa nu àndoon sa mbijëm maam aal jël ak xeej ba dëj ko nekk sa waaye aal a ngi nii ma ne ma demee ba jeexal dañ ne nañu bégal ñooñu ci la ñu ut soow ci la ñu ut nàkk
rey ay gàtt toor ko ci endroit yooyu tëggu béggalante fecc ñibbi léegi at mu ne bu waxtu bi jotee ñu ne tuuru maam Jare dañ koy def pour fàttaliku maam Jare ak ñi mu àndal liñ ñu jàppale woon ca xale booba. gin leen jëre yo fa dàq jàmboor yaa jin jëre yo fa dàq jàmboor yaa jin jëre gin leen jëre waaw fi lañ commencé way boobu way njëre ndax njëre dafa dàq jàmboor ndax xeex boobu dañu nekk ay yamba yoo xamante ne rab yi dañu ko def dugg ci gawaru jàmbur bi ñooñu nag yamba yooyu ñoom ñoo doon dugg ci seeni bakken ñoom ñuy daanu ñenn ñi ñuy dee loolu la Yoff def fexe ba jël ndam loolu et sargale bi nag ki nga xamante ne kii moom mooy génie de protecteur bu Yoff ñu koy wax Mame Ndiéré Ndiaw. maye la mama njalu mbaas mat na jinne Il y a les chants, rythmes et danses qui célèbrent les bons comportements et décrient les mauvais, comme le ndaw rabine. bu mag ñi mësaana góob ba dugub ji sax ñu bay ba mbay mi naat dañu daan nag ñoom ñëpp def ngomaar maanaam bu naan ngomaar mooy maanaam fet bu boobaa fet nag bu jotee kilifa yëpp dañuy génn ñëpp toog ci pénc mi ñu xool xale yi nga xamante ni ñii ay jàmbaar lañu xale yi nga xamante ni jub nañu xale yi nga xamante ni ñu ngi sàmm seen bopp yooyu yëpp dañ ko daan xool moo tax ñu naan ndaw raa génn parce que bu jigéen bu ndaw bu fekkee da nga daan fo ba wannu lor bu ñu waxee ndaw rabbin boo ñëwee doo fa am njariñ moo tax ndaw ñi la ñu jiitaloon maanaam ndaw ñu góor ñi nga xamante ni tim toll nañ ci waxambaane xam nga war a joow gaal xam nga war a takk soxna tim foofu leen daan xamee maanaam jàmbaar yi foofu leen daan xamee moo tax ñu naan ndaw raa génn et puis mu nekkoon tim fo boo xamante ni fokk nga set waaye tim fokk nga mën a muur say cër maanaam lépp luy valeur fokk nga sàmm ko waaw parce que boo gisee ñu naan ndaw rabbin dem nañ ba fecc ko ba màkk c'est parce que li muy valeur moo tax ak li mu yiw voilà moo tax ñu naan ndaw rabbin lébu yee ko moom boo déggee ñu naan ndaw rabbin lébu yee ko moom Sekk Njaay ak Aatu Man Njaay Abu Demba baayu ma xam nga naan juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom waaw ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadou Asan Ndooy sa baay maam Tanoor Ndooy sa maam Njog Ndooy mooy sa maam Gànnaar Ndooy mooy sa maam Maya Xaraak Baay Biram Ndooy waaw sama lebo danga doon mu baax la wayi yal na nga raw say maam aje aram doy maam ya ayam ya ba doonu ba ba sa sosela Amadou Asan Ndoy sa baay bi te sil mooy sa maam Amad Bata si laay sa maam Cerno Mbay si laay sa maam Xëri Mbay si laay sa maam Mata si la xëri joo gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcc gumbe mu di seytaane cela veut dire que xale mooy màgg mooy doon mag ëllëg wax la gumbe leen gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcc gumbe ndax yaa wàcc gumbe mu di seytaane ndax sa ndaw ci la seytaane di gaaw a dugg seytaane ci la sa ndaw di gaaw a dugg moo tax mag ji daan wax ay naan bu may fettal ndobin ca xonq baat ba laay tiir jam ko boo demee àll ba di rëbbi nga yor benn bal fexeel ba yow li ngay rëbb bul ko raté mukk foo ko mën a jam mu réussir rek mooy fii ci corbaat bi fii rek nga ko mën a jëkkee mu réussir ay maam Kumba Lambaay baalal ma maam Kumba Lambaay baalal ma damaa gumbe ji woon jokkul bëgg a fanaani dàngu mbeleen gumbe fi xew dañuy doore ndaw maam yàlla yaa wàcce gumbe mu di seytaane
Mam Kumba Lambay balal ma Mam Kumba Lambay balal ma dama gumbe ji woon jokkul bëgg fanaani biir dangoom bu may fital ndobin saxoon xabaat balay tiir jam ko yàlla na ngay maam bu may gumbe ti yow laay àndal On désigne du vocable Bakou l'action d'un lutteur qui décline son palmarès et justifie ses défaites à travers un chant d'autoglorification appelé Kagnou. mbër mi bu fekkee dafa am ndam mu war a ñëw bàkku si ko defee danaan géewlu bàkk ma waaw bu ko géewlu bàkkee moom mu bàkku maanaam ba géewlu moom ma ko war a tëggal di ko defee léegi moom mu wax ay jalooreem yi nga xam ne moom la def ndax dama bu mu demee Yoof la mu fa def bu mu demee Ngor yam fa def donc loolu moom mooy ñëw ñu ne ko bàkk ba géewlu gi bàkk ma ko defee moom nag mu bàkku bu bàkkoo nag si lay wax ay jalooreem loo muus muus loo muus muus la muus moom mu xam ci kay doomam baba jàllu muus de ndax du ko yëg ma dee ma jur ku ne ñi waaw bàkk ak bàkk du benn bàkk mooy ñu ne nga ñëw taxaw ñu yaayaan Guinée xam sa kër te doo xam këram yaayaan Guinée nga kooku bàkku Mbaye Gueye la ñëpp xam ne ci Mbaye Gueye mi ngi bàkkoo loolu keneen bàkkoo ne ku jaar mat sam xel dem ci dee ba ngay dund ak ba ngay dee yëpp sam xel dem ci dee ñu ni saamaan moo suñu mosaan wax mbaare bukki ku gis suñu mbaar dégg nga sabinu mbaare bukki mën a huuy ñëpp xam ne mban la waaye léegi amatul xale yi du ñu xool loolu sax wuranta gindat wuranta gindan tantan xisa ba taas wuranta gindat wuranta gindat boobu yaa ngi xaar Mbaye Gueye de mu war a tëb fële sol sabadoor soxlaa bi yor socc bi meew maa nga ne la ñu téye sesmaan ba téye ko ñu ne ranta gindat wuranta gindan tantan xisa ba taas wuranta gi loolu mooy mbaare bukki nga dóor sangar bi ci suuf sax socc bi ñu sotti la meew mi nga yëngal sa bopp tàllal sa loxo amateur yi am ñu ñibbi yaxu nga jëlee ma du ko jeexal ma tey ma jël ma jël gën falang bàkkam neex na man yaakaar naa ne falang bàkkam dañ ko waroon def ci école yi di ko jàng parce que bon ban falang laa ngi def ci sama thèse mais xam naa ne riche nag daana bàkku ñëpp daan bàkku de parce que mbër daawul dugg ci làmb te bàkkuwul ne curur noonu bismillahi jàmm rahmaani jàmm rahimi jàmm yàlla jàmm yàgg waay sekk ngaay atuman ma njaay ngoone dëgg gi abu dem ba bàyyi ma lañu ñam njabaa sam ko fande waaw waaw
làmb bokk na ci cosaanu Lebu xoolal wuré wa dem na kum waxi mag dem na ngañ daal door ñu ko tabaat lu suba déglu leen wax ni jant ba dem na géej fan ci Sénégal moo am géej fan la jant bi la ngi fu dul Ndakaaru fii à l'ouest déglu leen wax ni wuré wa dem na kuun tefes la ci biir Ndakaaru du wuré wa dem na këng de këng mooy mat suñu ci olof bu ñëwee wuré wa dem na kuun mooy ginnaaw Cap Manuel kon làmb fii la soso mbër yi gën a mag du caageenu dóorante kenn ku nekk da nga daan jóge ci pénc ñu tàggat da nga dem taxawal pénc ma xale yi di la roy ci njàmbaar ci jom ñam mi muy wax noonu la mel yaay jiin ma su ma naree daw dee ñoo bokk ñoom. Par ailleurs, des rencontres se sont tenues à Bargny, Rufisque, Ouakam, Ngor, Yoff et les 12 Penc. awa yéeren ngeen jooy ba dee awa yéeren ngeen jooy ba dee weeru ñaare terootina awala sama yaay awala penda awala su penda bu jiitoo ma topp see juddu bo ji kojo yak bu rëy nga doo seey Abdou Khader da foo juddu ci lalu yaayam alal jamaase moom juddu beeg taar bi lépp nga boole sa neegu yaay dundoole ay ta yaay mbay njaaye yaal na ngeraw sang maas Autre action qui entre dans le cadre de ce projet de valorisation des musiques traditionnelles lébu, la production d'une dizaine d'artistes sur différents genres musicaux. C'est dans cette dynamique que des clips ont été produits. Now, we're in Domba. Joklin, you now, we're in Domba. Toko dem na lel, tok na ci gëna gaay. Ñu takka tengreya gëna cip. Paaka ba doomu ñu ko mëno. Ngani gudi ngan nak may ngan. Ngani guy gan ak may ngan sala yaay benub doom. Ngan mi yette guy muy gaal yettub salaam muy jiw maa ngi koy laaj. Au vu des résultats obtenus, on ne peut que souhaiter longue vie au Fespech, qui se veut un moment fort de communion et de souvenance du peuple lébou et au-delà de tous les habitants de Dakar, du Sénégal et de l'Afrique. Car, au même titre que la culture alpulaar, Serer, Djola ou bien Songhay, la culture lébou fait partie du patrimoine de tout Sénégalais, de tout Africain, voire de toute l'humanité entière. Adja Fatou Ndoye Diagne mu Wakaam ci tàggaateem dafa am benn refrain bu ñëw mu ne li ci maam booy sëtu koy jël refrain bi saa yu ma ko déggee dafay àgg ci man fu sori li ci maam booy sëtu koy jël philosophe boo waxoon ne il est dangereux d'être héritier parce que l'héritage peut être très lourd mais li ci maam booy naka la ñu war def ba sët jël ko ci biir woy wi
mu ne jël nga ngor gi jël nga taar bi xam nga soo doonee sa maam ci jikko doon ko ci jëmm ci taar doon ko ci ngor jël nga lu am solo mais naka la ñuy def ba doona googu àgg fa mu war a àgg. yow ma sa maam xañ gay dey moo yaay maam Naaru Jóob waaye moo yaay maam Siin Jóob sa maam Naaru Jóob ndaga ware wakaam wàcca mboot ca kër maam Biram Pay tawloo fa sa maam Ngoone Pay mi ñu dénk may sa waali jonn buuru Siin may sa waali jonn mooy buur bi si Siin waaye may sa waali jonn mooy borom Janwaar may sa waali jonn mooy borom Taar kooku mooy baayu maam Juguri jonn Juguri baayu maam Boor jonn kooku mooy baayu maam Babacar jonn kooku mooy baayu maam Awa Njaay jonn mooy baayu maam Aminata jonn waaye mooy baayu maam mi jonn mi yaay maam Julaam Ndooy fanur mi si mbul ñaasa mi si ñëla faan maam Xanjur Ndooy réeréet guy daam Ndooy jooma maam Siin Jóob sama magoor géej ba géej jooma maam Baas Jaay sama magoor géej ba géej yow yaa doon na maam Naaru Jóob kooku mooy maam Dimbali Jóob mi waree wakaam waa ca mbot ca kër maam Biram Pay yow daal yaa doon na maam Dimbali Jóob li si maam booy seta koy jël joo mi maam Dimbali Jóob li si maam booy seta koy jël joo ma jaañi maam Dimbali Jóob koo àndal dimbali nga ko koo bokkal dimbali nga ko seen sax muy dem dimbali nga ko jëkke jaañ sa maam jàngaar jaañ sa maam sawlu jaañ sa maam looti jaañ sa maam yow yaay tëggoo Bakari Biram yaa bay jaañ mi di jaraaf ji naar Biram yaa bay jaañ mi di jaraaf ollo jaañ Biram yaa bay jaañ